Où sont les Faramarés? Hommage à John Ballago Seck. waaye ki nga xam ne tey moo fi nekk mooy Kéba Seck. Kéba war a ñëw am lu mu def ci bés bi loolu lancement lay doon. Merci Gaston. Les morts ne sont pas morts. Les morts sont avec nous. John Ballago Seck est inscrit au Panthéon des immortels de par son œuvre colossale qui restera à jamais et à jamais gravé dans les annales de la musique sénégalaise et de la musique mondiale. John est né au mois de mars. John est parti au mois de mars. Mais John restera à jamais dans nos cœurs. Papa John dem na. Wally mi ngi fi, il assure le flambeau. Balla Gaye ak Boy Niang numéro 2 yéen a ngi bëre drapeau bu mag. di bëre drapeau bu yaru di bëre drapeau jàmbaar di bëre drapeau bu nga xam ne li mu liggéey ci Sénégal kenn xamatu ko. maintenant Kéba Seck moo war a dugg si ma bàyyi la nga dugal ko monsieur. Aïcha waaw ki mën a dugg si. bu ñu nee John Ballago Seck. bu ñu gisee